بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخي وحبيبي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñëwaat nañ weneen yoon di ànd ak mbokk yi ci barnaamij al-Zillul Mamduud di ñëw ci waxtaan ci ñaareeli xalaqa ci waxtaanee Cheikhul Xatmi Tijaani. yemoon nañ ci Cheikhu Tijaani jàng na Aynu Maadi ba lañ war a jàngale foofu ci Ibn Abi Aafiya yëpp jàng na ko. léegi nag mu war a génn nag dégg nga dem jàngi bitim réew ndax moom xam na ne yàlla may na ko yëg na ko ci ba muy xam juróom-ñaari at duf'tu ila alxadrati dana ko wax Muhammad ibn Abdillahi Jeylaani ca kanam waaye loolu bu ñëwee ci xatmiya dinaa leen wax lan mooy duf'tu dana leen ko firil sax waaw waaye Cheikh am na yàlla cëral na ko cërwulu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci umma bi nekk na daa'iya nekk na borom xam-xam jàng na Aynu Maadi li mu war a jàng waaye it xam na ne lim jàng Aynu Maadi yemut foofu doyut ndax xam-xam jàng na fa fiqhu ci Abi Aafiya jàng na fa lugal arabiya jàng na fa xadis waaye ñetti mawaad yooyu du kese loolu mooy xam-xam. am na yeneen funun yoo xam ne Cheikh war na koo jàng am na yu mu war a dem uti bitim réew ñaareel ba itam saafir fa fil asfaari xam su fa fawaidi la waaj a waxoon war naa tukki nga xam ne loo xam ne itam dañ koy hut te boo gën a nekk koo xam ne kilifa la ci diina ji te kilifa daf ko war a feeñal ci lépp mu ne kon te kilifteef du mën a nekk lu du ci xam-xam yàlla moo ne woon yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat kilifteef balaa xam ne fokk da nga am xam-xam waxoon la fa lay itam ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama kon ci xam-xam ci la nit ki di amee dégg nga kilifteef ci lay nekkee kilifa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxiix muslim muy xadis abi hurayra waxoon na la ne la man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna kooku saxiix muslim la ci xadis abi hurayra waaye boo demee ci tirmidi ak abu daawud ci xadis abi darda an abi darda radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljannati man salaka tariqan yabtaghi nee naa la sax muslim yaltamisu waaye boo ñëwee ci xadis abi darda ci abu daawud ak tirmidi moom man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljannati wa inna almalaikata la tadau ajnihataha li talibi alilmi ridan bima yasnau wa inna alalima la yastaghfiru lahu man fi alsamawati wa man fi alardi xata alxiitaanu fi almaai wa fadlu alaalimi ala alaabidi ka fadli alqamari ala sairi alkawaakibi wa inna alulamaa warasatu alambiya wa inna alambiyaa ma warasu dinaaran wala dirhama wa inna alambiya ma warasu dinaaran wala dirhama wa innama warasu alilma fa man axadahu axada bi xadin waafirin kon kooku ki wax loolu mooy Abi Darda moo dégg loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba firi ko firi mu gaaw képp koo xam ne jóg nga jox di dox goo xam ne dox ga yaa ngi cay sàkku xam-xam yàlla dana la huññil yombalal la yoone aljanna waaw mu ne wa inna al malaikata la tadau ajnihataha malaaka yi ñoom itam day ña ngay firi seeni laaf teg ko ci suuf ci képp koo xam ne yaa ngi dox ci xam-xam dégg nga ridan bi ma yasnaaw ci ngërmaane ak rafetlu dox ga muy dox moom élève boobu dox gi muy dox ci xam-xam malaaka yi ña nga mooy fële nee na mu njël tamisu fi ilman fi mun a yabtaghi kon malaaka yaa ngay kontaan lool ci dox gi ngay dox ci wut xam-xam mu ne hat wa inna al aalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi
ki nga xam ne moom mooy borom xam-xam ñi ne ci asamaan si ñi ne ci suuf si yëpp dañ koy sàkkul njéggal pour yàlla jéggal ko xatta alxiitaanu fil may ba ci géej ba ci jën yi ci biir ndox mi sax ña ngi koy ñaanal yàlla di ko sàkkul njéggal ca yàlla. mu ne wa innama al ulama warasatul anbiya bu fekkee ne xam na ñuy doon yonent yi de mooy borom xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi wa inna al anbiya ma warasu dinaaran wala dirhama te yonent yi nag seen ak ndono du hut xam xaalis du dërëm du dinaar waaye la nga xam ne mooy seen ndono ku leen di doon ci xam-xam nga leen di doon te képp koo xam nga xam-xam kon jël nga xam-xam muy seen ndono kooku pertut dama benn góor gu baax di wax mu ne ma nee na woon sëriñ bu fekkee ne xam na xam-xam ab zaahir kooku sëriñ la waaye bu xamul xam-xam ab zaahir xam na xam-xam ak baatin ba tey sëriñ la waaye sëriñ boo xam ne amut xam-xami zaahir amut baatin mu ne ma kooku sëriñ bu na sax la kon cheikh xam ne kon ci xam-xam ci la mën a taxawal lim bëgg a def ndax yàlla jox na ko waaye terewul ci kës bu ndaxte dafa am ku ñëw ba naarab gànnaar bu ñëw ci bàyyi na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy doonu yonent yi mu ñëwaat ci xadiisu abi bakrin ne nahnu ma'ashara al anbiya la nuras ma taraknahu sadaqa naari gànnaar bi la bàyyi waa léegi naka la ñuy tawfiqee ñaar yi naka la ñuy dëppalee ñaari xadis yi fii dafa ñëw ne al ulama warasatul anbiya saxal na ne yonent yi dañ koy doon saxal nan doon fee mu ñëw nahnu ma'ashara al anbiya la nuras mu xadis abi bakr ne ñun yonent yi duñu doon naar bi na bàyyi naka la ñuy kayfa nuwaffiq bayna al xadisayni bàyyi ne ko al ulama warasatul anbiya kooku irsu bil iktisaab la mooy da ngay jóg farlu dox nahnu ma'ashara al anbiya ma tarakna ma nahnu ma'ashara al anbiya la nuras kooku irsu bil intisaab bi la yonent bi di dàq maanaam Fatma Zahra Sayda Fatma Zahra fekk Sayda Fatma Zahra sax moom itam bi ca ndeysaan dégg nga àll bu ko woy juróom joxoon bi Sidna Abubakar toogee ci xilaafa ga moom itam wan ko ne ko daal dañuy jël àll bi waaw dañ koy jël ndax sa baay moo waxoon ne nahnu ma'ashara al anbiya la nuras kon dañuy jël àll bi dégg nga Sayda Fatma Zahra moom itam tontu woon ko nag waaw su fekkee ne yow sa baay nit la nga doon ko man sama baay faatu xanaa moom sama baay du nit yow nga doon sa baay wax na du ma doon sama baay kon baay daal fasaleel na naar bi wax ko diggante al irsu bil intisaabi ak irsu bil iktisaabi wan ko ne ko yonent yi seen ak ndono ci iktisaab la maanaam da ngay jug farlu waaye nag seen doom la taxul la xam dara ci seen may kon cheikh xam na moom itam satab yonent bi la waaw doomam la yonent bi waxoon na ko anta waladi xaqan anta waladi xaqan anta waladi xaqa ndaxte benn tuujin gi ma la waxoon ci askanam am na ñu bëri ñuy laam-laame ne ñu nga bokkoon ci tigaana te tigaana nangam bëri lañ ay barbar lañ nangam waaye cheikh silsila bi ma la joxoon keroog bi mu confirmé soxla confirmation ci yonent bi ne ko anta waladi xaqan dugal na nasab gi dugal na iktisaab gi dugal na maanaam askan wi waaye itam dugal na ndono gi mooy maanan gi nga xam ne moom lay doon mooy xilaafal mutlaq gi muy jël dégg nga nekk di waaris Muhammad yi kon cheikh léegi jóg ci ñaar fukki at ak benn lim jàng ay numaadi lii du kese li mooy xam-xam mu jóg jëm faas wëcc na soxna sa way juróom ak gu góor ak bu jigéen faatu nañ daaw jéeg léegi mu jóg daawati jéeg juróomi at ca gannaaw ca 1166 léegi mu jóg nag bàyyi na fa ay mbokkam nag ca dëkk ba mu jóg jëm faas yegg faas jóg comme élève la mu dugg alqarawiyina ci jaami alqarawiyina nekk fa élève waaye itam ci di dox ci madd ak ruux mu ngi jàng téere yi lim soxla ci xam-xam mu ngi koy jàng ci zahir waaye baatin bi muy ruux gi soxla na matière am na waaye ruux am na cheikh di jàng ci jaami alqarawiyin xam-xam zahir waaye itam léeg-léeg mu dox wër góor yàlla yi nga xam ne xoolu na leen ci diggante magu ruuxam ndax nit nag duhut matière kese waaw di waaj a waxoon ne laysa bil xubzi
faqad yaishu l insaan du ci mburu rek wala boolee ci cere ak damada ak yëpp ci la doomi aadama di dund kon doomi aadama matière la ak ruux moo tax bàyyi doon da wax lil nafsi aybun lil fuaadi aybun lil ruuxi matière bi cheikh ngi dem jaami al qarawina di jàng waaye ruux gi itam soxla na ruux gi soxla na ànd ak sax boo demee ci kawkabu charq da nga dégg mu naan na al maghna xayaatu ruux al maghna xayaatu ruux mooy woy mooy dundal ruux waaye loolu wax ju yàqu la rek lii dundal ruux mooy julli lii dundal ruux mooy zikkar lii dundal ruux ci ñun ci tariqa bi mooy salaat al fatih moo tax yonent bi daan wax Bilal arihna biha ya Bilal arihna biha ya Bilal bu demee ba nekk ci xaal ak iktiaab wala léeg-léegi jëmm ji xaw a sonn ci biir mu ne arihna biha ya Bilal loolu ma ngi lay wan ne la ruux li koy dundal mooy jege yàlla ak taqoo julli ak zikkar rek kon cheikh it ma nga jaami al qarawina di jàng ñu ngi jàng waaye léeg-léeg mu tooto ba mu yàgg mu génn itam dox dégg benn borom xam-xam boo xam ne baax na ñu ngi wax mbaaxam cheikh dem ca moom jugee këram jugee ca jaami al qarawina fa mu dëkk ca dëkkukaay ba dem nemmeeku ji ko seet lu mu koy jëriñ ci digganteem ak boromam kim njëkk a dajeeg moom cheikhu Tijaani ci góori yàlla yooyu mooy ku ñu wax Taybul Wazani Sidi Taybul Wazani cheikh ñëw na ci moom Sidi Taybul Wazani moo ba nekkoon tariqa borom tariqa al Wazaniya cheikh Tijaani jël ci moom tariqa mo waaye bi mu ko jëlee ci moom daf ko proposé sax cheikh joxe ngànt borom tariqa al Wazaniya cheikh amoon na jamono bi mu ñëwee Faas ba tariqa Tijaaniya suñu tariqa bi cheikh toog Faas am kenn koo xam ne ci tariqa al Wazaniya la bokk ñëwoon ci cheikh ci benn taalibeeb cheikh ne ko damaa dégg daal ne yéen seen tariqa Tijaaniya gi dafay dox bu gaaw te dafa am benn mbóot bu ngeen xam boo xam ne seen mbooloo bi seen tariqa bi sosoog léegi yàggut waaye mbooloo mi ni mu toll daal bëggoon naa nga fexe ba lijjanti mu mbóot moomu waa ji tariqa al Wazani mu am comme xaritoog ci tariqa Tijaaniya léegi moom itam waa ji ne ko waa baax na dinaa fexe ba lijjanti mu mbóot moomu ci sëriñ bi ci cheikh léegi waa ji ñëw jugee ca zawiyaam ba ñëw ànd ak taalibeeb cheikh léeg-léeg bu ñëwee ci taalibeeb cheikh léeg-léegi ñu taxaw di waxtaan ba waxtu xadra jot wala zikara wasifa jot waa jaa nga taxaw rek ñuy waxtaan benn bés nag cheikh Tijaani ci kashfam mu gis taalibeem bi xam na ci li muy dox ak waa ji ci li mu ko bëgg a dugal boo demee ci al ifada cheikh Tijaani benn bés taalibeem bi ñëw dugg bi cheikh wasifa ba pare cheikh Tijaani ne ko daanka ahlu wazan fa innahu lan yatika minhum illa dur ñun Wazaniya bàyyi leen gis nga boo leen baxul sànku ren nga ciy jël loraange nga cay jëlee kon cheikh jël ca Taybul Wazani proposé na ko wëridam cheikh jëlut ñu toog jamono cheikh moom itam dégg góor gu baax ca Faas ku ñuy wax Seydi Mouhamed ibn al-Hassan al-Wanjili mu cheikh dégg ko moom it jugee ca fa mu dëkk dem seeti ko sàkku ci moom itam mbaax waaye waa ji moom dafa am kashfu bi mu ko xoolee cheikh Tijaani te cheikh a ngi ci ñaar fukki at ak benn bi mu ko xoolee rek mu gis ci ndaw li may ak yàlla mu ne ko benn li ma la bëgg a xamal mooy innaka tudriku maqaama Shaadili yow da nga jot ci maqaama Abul Hasan Shaadili ñaareel ba mu ne ko yow dellul sa dëkk waaye boobu cheikh xam nga ndeysaan rek hitteem lahu himamun la muntaha li kibaariha boobu xam nga dana génn ñaar fukki at ak benn delsi 1171 lay génn Faas génn Aynu Maadi dana retourné si Abi Samghun 1196 25 ans lay def ci xàll bi di wër borom xam-xam di jàng te loolu yombut am na ku ma xam koo xam ne moom itam defoon na 32 ans xam bi mu dellusee nag ndax mel na ni cheikh kenn du mel ni moom waaye daal moom itam borom hitte muy man mii def naa 32 ans ma ne ci xàll bi fu ne laa dugg fu ne sànq woon ñaar fanweeri at waaw 78 ba 2010 waaw xaw ma nag bi ma retourné lan laa doon waaye al muhim daal cheikh Mouhamed ibn al-Hassan al-Wanjili dégg nga mooy ki nga xam ne Mouhamed ibn al-Hassan al-Wanjili mooy ki nga xam ne lii la ko wax daf na ko innaka tudriku maqaama Shaadili bi mu ko waxee loolu cheikh ne ko cheikh mu ne cheikh yow da nga doon Abul Hasan Shaadili cheikh it nopp ndax boobu Abul Hasan Shaadili daanaka mooy qutbul aqtaab ndaxte qutb yi ngay dégg yëpp ak tasawuf li ngay dégg ci mboolem turuq yi gannaaw ci Abdul Qadir daanaka ñëpp ci moom lañ ci branche yëpp ci foofu lañ génnee waaye moom comme Mouhamed ibn Hassan al-Wanjili li la wax cheikh man it ma commentaire ca ne ko di wax Mouhamed ibn Hassan al-Wanjili day na ko Ahmed at-Tijaani muy cheikh mi ma ne ko Mouhamed ibn Hassan al-Wanjili day
wax na ne cheikh mooy doon Abul Hasan ma ne ko Abul Hasan day ibn Ataillah Sakandari cheikh Tijaani moo ko mën al imam al Busayri moom itam di collègue yi ibn Ataillah cheikh a ko mën seen sëriñ Abul Abbas al Mursi muy sëriñ ibn Ataillah di sëriñ Busayri cheikh al Xatm Tijaani ko mën Abul Abbas al Mursi sëriñam muy Abul Hasan cheikh Tijaani ko mën Abul Hasan ñi nga xam ne seen sëriñ ñoom ñooñu ñëpp nag ma Abdusalaam ibn Machid cheikh Tijaani ko mën ci dalilam mooy dalil gi dama naan la rek mooy cheikh toog na benn bés ci zaawiya bi ci Faas ñu toog benn bés moom ñaar ci toppam ñu toogoon ak moom ba mu yàgg rek ñu génn biñ génnee bàyyi cheikh ci zaawiya Daarul Miraaya dem ca bàmmeel ak Abdusalaam ibn Machid bi ñuy retourné rek yonent bi ñëwal na cheikh Tijaani na ko ñaari taalibe yooyu dàq leen xam nga cheikh waxoon na la thalathatun taqta'i al-murida anna axdu wirdin ala wirdi wa ziyaratu al-awliya kon cheikh ne ko ñee tegg nañ charte ci shurutu siha yonent bi wax cheikh Tijaani na dàq ñaar ñoo ñu demoon ci Abdusalaam ibn Machid doon ko ziyara moo tax cheikh Tijaani ci al ifaada mu ne woon amarani an arfa al idna an rajulayni zara ibn Machid cheikh dàq leen ci sens ñaareel ba xam nga gannaaw yàlla cheikh boo demee cib sëriñ lu mu lay mënal ku ba cheikh boo demee cib sëriñ mooy la mu la waxoon képp ku bàyyi sëriñ ñëw ci man da nga xam la nga bëgg waaye képp ku ma bàyyi dem cib sëriñ bu mën a doon nag da nga perte 10 perte lestek waaw ba ñu jamono yi ñu daan bolot moom ma ko jamono yi ñu daan bolot nekk ndaw moom dañ daan bolot moom mënoon bolot loor nag mënoon sax ba dàqoon joker ñoom bolot waaye nag boo jëlee tout nag bañ 10 atu la moom kooku mooy ku jëloon cheikh Tijaani ba ko dem ci feneen moom dañ lay atu moom soo yàlla yow perte nga kon cheikh boo nekkee boo ko baaxee dem feneen doo fa jëriñu dara lu mu la mënal moo tax cheikh Ibrahim bi mu ajee 1937 xadiru feeñu ko fekk Baay dafa sibir woon ci ajam googu 1937 mooy ajam gu njëkk xadiru feeñu ko bi mu feeñoo Baay ñëw seet si Baay ci sibiru mi ñaanal ko yàlla tane ba pare nag xadiru ne Baay lan nga bëgg ma defal la Baay ne ko kafaaniyal xatmu tijaani ankum alwasaru wala maanaam cheikhul xatmu tijaani doy na ma te looloy muridiyatu cheikh xatmu tijaani cheikh tijaani lu mu la mënalut gannaaw yàlla cheikh tijaani ku koy bàyyi dem feneen doo fa fekk tus wala tasar sax kon Muhammad ibn Hasan al-Wanjili ne cheikh dellul sa dëkk cheikh ne ko waa léegi dama bëggoon nga ñaanal ma mu ñaanal ko ne ko yaxudillahu bi yadika yal na yàlla téye ci sa loxo bi ko Muhammad ibn Hasan al-Wanjili ñaanalee cheikh Tijaani mujj na jël ñaan googu ci ndeysaan ci mujj ak jamono muy ñaanam ku ñëw sàkku ci moom ñaan le daf naan la yaxudillahu bi yadika moom i cheikh mujj na jël dégg nga léeg-léeg sax mu dugal boppam ndeysaan yaxudillahu bi aydina léeg-léeg mu dugal ca boppam waaye ñaan gi cheikh Tijaani mujj di ñaan mu ngi ko jëloon ci Muhammad ibn Hasan al-Wanjili ca Faas kon cheikh jugee ca foofu ñaari fan ñetti fan mu dégg benn kilifa gu ñuy wax abi abdillah Muhammad ibn Abdillahi Tazani moom itam cheikh dem ca moom mu jox ko tariqa an-Nasiriya cheikh jël ca moom tariqa an-Nasiriya nee naa la cheikh mu ngi ci école bi di jàng waaye terahut mi ngi hur góor yàlla yi ci Faas rek Muhammad ibn Abdillahi Tazani jox ko tariqa an-Nasiriya cheikh ci jàpp ci ab diir bàyyi ndeysaan moom itam cheikh ci ngëneel ak yàlla ak taxaddus bi ni'amillahi loolu dagan na boo demee ca al-Fakhr ar-Razi ca kitaab ar-Ruux ca téeram ba Ruux mu ne taxaddus bi ni'matillahi mahmudun bu la yàlla baaxee xéewal may la nga santee ko yàlla waaw waaye itam mu ne amma bi ni'mati rabbika fa haddis waaye imam al-Fakhr ar-Razi ca Ruux mu ne waaye nag bu fekkee ne yàlla may na la xéewal masalan nga jël xéewal la dimbale woo ca kenn ba pare di ca puukareewu ci say mbokk loolu nag moom la yàlla di ŋaññi loolu baaxut kon cheikh ci xaddus bi ni'matillahi loolu la lii lay def rek mooy toog na benn bés ci zaawiya bi kenn koo xam ne ci tariqa nasiriya la woon jël tariqa tijaani waaye léeg-léeg mu toog mu yàgg rek mu mel ni ku bëgg xam nga ci taalibe yi daf ci am ñu day waar léeg-léeg taalibe bi nasiri la woon léeg-léeg mu ñëw jël tariqa tijaani waaye léeg-léeg da toog mu yàgg rek mu mel ni ku bëgg a delluwaat fa mu nekkoon cheikh Tidiane toog mu yàgg benn bés mu ne ko law kaana ibnu Nasir hayyan ne ko gis nga sa sëriñ muy ibnu Nasir bu fekkoon ne mi ngi dund su ma ko waxoon ne ko na bàyyi tariqa bi jàpp suma tariqa bi dana def loolu dégg nga léegi cheikh
ñu toog ab jamono moom itam mu dem ci ku ñëw Ahmed al Habib ibnu Muhammad ñu gën ko xamee ci al Ghumari al Sijilmasi dem ci benn toppam ci taalibeem yi jël ca moom tariqaam dégg nga wérdu ko ab diir itam benn jamono mu toog moom it cheikh dem na ci ku ñuy wax Sidi Ahmed Tawash bi mu dajeeg Sidi Ahmed Tawash Sidi Ahmed Tawash jox ko benn dog ne ko naan dog bi da nga koy saxoo def ko xalwa cheikh na ko déedéet man damay jàng tax talumay xalwa mu ne ko waa léegi def ko sans xalwa cheikh jël dog ba liggéey ko ab diir bàyyi ko cheikh it jël na tariqa al qadiriya ci koo xam ne amoon na ndigal ci joxe ko ca jamono jooju ab diir moom it mu bàyyi ko kon cheikh ñii yii la jël diggante gi mu nekk Fass di jàng ci 1171 laa la wax la yegg si Fass ba 1181 ci gàddaay dégg nga bu la neexee 1758 nga teg ca 10 ans ci la 10 ans la def Fass fa la jàng ba am lijaasaam ci xam-xam ci mboolem funuun yi bokk ki nga xam ne nekk cheikh mujj nekk borom xam-xam bi gën a mag ci àddina bi ci mboolem funuun yi nag waaw nekk koo xam ne ñam bokkoon ak jamono ñëpp seedeel nañ ko ne moom mooy aalimu ahli al ardi wa ahli sama sax kon cheikh 10 ans la def Fass ci diggante njàng ak ñi mu doon dox ci kilifa yi mu doon dox di jël seen tariqa yi diggante di dégg nga boole diggante ruux ak madd ak ruux maanaam diggante ci matière ak lu dul matière ba 1181 cheikh nag ci la pare jóg nag pour dem dëkk bu ñuy wax al ubayyid ca désert bi la déggoon fa benn borom xam-xam bu ñuy wax Sidi Abdul Qadir ibn Muhammad cheikh dégg na góor gu yàlla may la cheikh ñëw dem dëkkam amoon na dëkk bu ñuy wax al ubayyid boori Farbaranga ca ard Darfour sax ndeysaan ñu ngi ko tuddee al ubayyid gale waaw moom itam ay muqaddam yu jugee woon ca al ubayyid gale foofu ñoom ñoo mujj ñu fa dëkkee woon ñoo mujj tuddee bu Darfour ba Farbaranga ca boori gannaaw Farbaranga dégg nga ñooñu muy al ubayyid bi nekk ca Darfour jamono ñu daan tukki suñ tukki yu rëy yi ñun itam ca àll bi ni boobu tukki woon na ñëw nañ al ubayyid gi nekk Darfour ndeysaan waaw kon demoon nañ al ubayyid gale sax itam foofu demoon nañ kon waaw waafiru xaddi inda mamsha muhammadi wa li janibay harsha tariqun mumahadu yi cheikh doon dox rek ñu ne nañ dox rek di jéem a xeeñ ci suuf soosu mu doon deg tànkam kon al ubayyid Sidi Abdul Qadir ibn Muhammad cheikh fekk ko dëkkam bi mu ñëwee cheikh toog dëkkam def na fa juróomi at di fa jàngale xam-xam di fa dugg xalwa waaye bi mu toogee ba ñetteeli at ba ndeysaan cheikh toog benn bés def na 13 ans jugee dëkkam def na 13 ans mu toog ci 13 ans ci fukki at ak ñetteel ba mu dem aynu maadi jël dëkkam ndeysaan retourné waat waaw retourné del si waat ubayyid bi mu fa defee ñetti at dem na aynu maadi nee nañ ñaari yoon la nee nañ benn yoon dem na aynu maadi retourné waat al ubayyid toog al ubayyid ba juróomi at bi mu toogee ba juróomi at léegi nag mu jóg ne xaaral mu jëm Tilmisaan bi mu jógee jëm Tilmisaan bi mu doxee ba ci désert bi itam mu dégg benn góor gu ñuy wax Seydi Mouhamed ibn Abdurahman al Azhari ku nekk ca dëkk ba frontière ca dégg nga frontière ak Algérie dégg nga mu jóg ndax boobu xam nga réew yi yëpp amutoon ay Sénégal yëpp amutoon dégg nga léegi nag dëkk bu ñuy wax Azwawi mu dégg fa benn borom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Mouhamed ibn Abdurahman al Azhari cheikh na xaaral mu dem ca moom dem fekk ko Azwawi def fa ay fan cheikh Mouhamed ibn Abdurahman al Azhari mu jox cheikh tariqa al xalwatiya moom la cheikh mujjee jël te sax na ci nag sax na ci ab diir nag sax na ci ab diir ci la sax ba tariqa tijaniya ñëw mooy tariqa bi mujjee jël mu ngi ko jëlee ci cheikh Mouhamed ibn Abdurahman al Azhari ci Azwawi bi mu fa toogee ab diir jugee fa ñëw Tilmisaan jugee Tilmisaan nag na xaaral mu jaar noonu dem aji ci la cheikh jóg nag jëm Tunis yegg Tunis diggante Tunis ak Suusa cheikh def na fa at di fa jàngale comme borom xam-xam la bi mu ñëwee di fa jàngale xam-xam di fa jaamu yàlla ba benn bés buur bi dégg ñuy tudd étranger bi fi ñëw buur bi xoolu ko mu ñëw buur bi ne ko daal dama bëggoon leen mu ne ko daan nga toog ci dëkk bi di ma fi jàngaleel waa dëkk bi ba pare te danaa la jox kër jox la itam salaire cheikh na waaw tekk cheikh na tekk ca gannaaw ëllëg sa cheikh fekk moom dafa jóg pour aji te lii daf koy tënk cheikh ci gannaaw ëllëg sa ci la jël bateau continuer dem aji
bi mu ajijee ci baaxira fekk Mouhamad ibn Abdurahman al Azhari moo ko joxoon moom kilifa la waaye moo ko joxoon adresse Mahmoudul Kurdi si Mahmoudul Kurdi ca Qahira Cheikh Mahmoudul Kurdi cheikh dal ca këram mu dalal ko bi mu toogee bi mu gisee Cheikh Tijaani rek bi mu xoolee xaar xanamam gi ndax simeehum taarifuhum bi simeehum xam nga boo demee commissariat masalan ku def crime gendarme yi jàng nañ ci xam-xam ci psychologie ak ci ilmu nafs suñ ne jàkk ki def dañ koy xam waaw buñ ne la jàkk rek danañ xam ne kii moom moo def ndaxte yàlla nee na loo ñu araful mujrimuuna bi simeehum buñ ne la jàkk rek xam nañ ne kii moo def waaye itam taarifuhum bi simeehum la yasaluuna naasa ilhaafa ñu baax ñi itam dañ leen di xàmme kon itam Mahmoudul Kurdi xàmme na cheikh gannaaw ñu bon ñi moom ñu araful mujrimuuna bi simeehum taarifuhum bi simeehum ñu bon ñi itam dañ leen ni leen di gendarme yi di xàmmee ñu baax ñi itam dañuy xàmmeante ndaxte al muminu mir'atu axihi Mahmoudul Kurdi bi mu ne jàkk cheikh rek xàmmee ko ne ko anta mahbubullahi fi dunya wal axira yow yaay dégg nga yaay soppeek borom bi ci àddina ak àllaaxira dalal ko ay fan benn bés Mahmoudul Kurdi wax ak moom ne ko waa léegi luy say càkkuteef mu nag su may càkkuteef day mooy bëgg yàlla may ma qutbaani al uzma Mahmoudul Kurdi naka laka inda allahi ma huwa ajallu min maqaami al qutbaaniya yow de yàlla mu ngi la daxañal mu ngi la nar a jox loo xam ne moo ëpp loolu nga soxla waaw cheikh def fa ay fan mu dégg nga Mahmoudul Kurdi tàgguwanteeg moom mu dem aji bi mu demee aji seen marque seen kii bi da ngeen di bëgg muy feeñ xaw ma nay gis muxrij bi maanaam seen nu mu tuddee sax Top TV bi ñu bëgg muy feeñ ba ma ko defee nii ngeen wëlbati ko nii ah loolu day wax dëgg yàlla moom ko ci la bokk de ñu naan fulla ak fayda ci seen bopp léegi damay fàttali léegi ma tourné ko waaye daal muxrij bi daf daan ma déedéet Top TV bi na feeñ kon baax na léegi cheikh Mahmoudul Kurdi mu tàgguwanteeg moom jéeg continué aj dugg bato yegg ci attaque ci weeru Shawwal ci la cheikh yegg si Màkka ci attaque junne ak téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeen ak juróom-ñetti fukk 1187 waaw ci attaque junne ak téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar ci la cheikh yegg si Màkka ci weeru Shawwal comme at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u ñu baax moom ñu baax rek la ñu ànd ak tayibaatu li tayibiina wal xabisaatu cheikh moom it laajte ñu tegtal ko fa ku baax koo xam ne kilifa la sufyaan ko bu mag ñu koy wax abil abbas ahmed ibn abdillahi al hindi cheikh ñëw bi mu ñëwee yegg si këram fekk waa ji mu ngi cee xalwa yoo xam ne mayuñ ko woon pour mu gisee kenn waaye cheikh mu bind leetaram ñu jox ko bëkk néegam bi jox ko moom it tontu waaw fekk nekk te mu doon xaar cheikh mu wax cheikh waxam jooju moom it ne ko anta waarisu ilmi wa asraari wa mawaahibi wa anwaari anta waarisu ilmi wa asraari wa mawaahibi wa anwaari yow yaay kii xam ne yaay doon sumay xam-xam yaay doon itam sumay mbóot yow yaay doon sumay leer ak sumay may yàlla yëpp yaa koy doon taalibeem ba sax dana fiir waaw wan ko ne ko maa ngi fi woon ñaata at di la xidma kii ñëw jigee ca biti rek nga jox ko mbir yëpp ak nga koy wax juree ji moom it mu tontu taalibeem ba ne ko lii yàlla moom moo ko dogal jox na cheikh benn mbóot ne ko pour mu dugg ko xalwa cheikh di ko daal gàntu waaw waaye terewul am na lu mu ko jox boo demee ci Fathul Majid bi Cheikh Tidiane bindal boppam laata tariqa beeg lii yëpp Cheikh Tidiane lii nii may nettali yëpp Cheikh bindal na ko boppam moo ko bindal boppam mi ngi woon fii ci loxo Baye nee nañ Sidi Tayib moo ko joxoon waaye dégg nga nusxa boobu mi ngi woon fii ci Baye mu wane Cheikh na dugg xalwa Cheikh joxe ngant jox na ko mbóot nag na ci benn mbóot mu am solo sax bu mu ko joxoon boo xam ne ñu ngi koy liggéey fukki yoon ak ñaar ci defoo boobu Cheikh Tidiane mi ngi toll ci jamonoy defoo nag ndax boobu àddina bi moo nekkee ndaw da ngay xittewoo defoo boo yeggee Madina Munawwara am na ku xutbu bu ñuy wax foofu Mouhamed ibn Abdul Karim as-Samaan fexeel ba gisee ak moom bi Cheikh yegsee moom it Madina Munawwara ba yegg ma ziyaara maamam dajeeg Mouhamed ibn Abdul Karim as-Samaan
Muhammad ibn Abdul Karim as-Samman joxoon Cheikh Tidiane benn xalwa nuqtatul fardaniya pour mu dugg ko xalwa ba pare nag nuqtatul fardaniya ki ko moom Ghazali moo ko moom xaqiqa ba waaye nag boo ñëwee ci muqaddimatu Tijaani danañ ko indi foofu muy fathul mubin wa nuurul yaqin bu Cheikh danañ ko indi foofu pour nëbbu xaqiqa waaye xaqiqa yi nuqtatul fardaniya mbóot la moo xam ne dañ koy dugg ci xalwa ñetti fan wala juróom-ñaari fan kooku Ghazali moom xaqiqa bi Muhammad ibn Abdul Karim Samman jox ko Cheikh pour mu dugal ko xalwa ba pare nag bu ko dugalee xalwa xam nga day dem ci compte Muhammad ibn Abdul Karim Samman am na yoo xam ne maanaam day xam noggatu day xam ñoo xam ne ci magi noggatu xam ne ci domaine bu nekk waaw ni daal ko bëggoon a daal Cheikh dugg xalwa bi ba pare nag dégg nga moom muy encaissé al muhim Cheikh joxe ngant ci dugg xalwa boobu waaye terewut moom joxoon na Cheikh yu am solo joxoon na ko al musabbaat al ashr joxoon na Cheikh Hizbul Bahr yenn ci xawaas ci tariqa bi yi Cheikh daan joxe moom Muhammad ibn Abdul Karim Samman moo ko joxoon waaw joxoon na ko itam mbóot yu ñuy tudd ak yu ñu du tudd mu tàggatoog moom léegi nag Cheikh ziyaara maamam sallallahu alayhi wa sallam war a delluwaat nag réewam bi mu ñëwee jëlaat bateau wàccaat Qahira dalaat ca njaatigeem muy Mahmoudul Kurdi nag bi mu dalee këram Cheikh Tidiane bi mu retourné ci aj gi nag léegi xabul gu yéema nag am mboolem Égypte jëpp départ jëm si kër Mahmoudul Kurdi borom xam-xam yeeg yëpp waaw ñëpp jëm si ziyaara Cheikh di ko laaj ci xam-xam Cheikh di fa def ay xalaqaat yu am solo ci xam-xam ba benn bés ki nga xam ne moom mooy Mahmoudul Kurdi ne Cheikh bi muy tàggatoog moom ne ko daal damaa bëggoon pour léegi jox la ijaasa ci tariqal xalwatiya dégg nga Cheikh na ko déedéet jox ko ngànt mu ne ko waaw boo jëloon ijaasa bi kon man damaa bëggoon léegi jox la ijaasa chafawiya pour ngay joxe tariqa bi chafawiyan ci képp ku la ko laaj ci julli ñi Cheikh na ko d'accord naa ci loolu kon Cheikh wër na borom xam-xam yëpp dox na ci kilifaay yëpp ci jamonoom lii waaye terewut lii Cheikh Ibrahim muy Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass li mu wax mu ne Cheikh Tidiane day dox na ci xam-xam borom xam-xam bu mu dégg ak wàllu yàlla bu mu dégg dox na jëm seeti la nemmeeku ji la waaye bàyyi ne waaye Cheikh Tidiane am na taalibeem boo xam ne moom taalibeem boobu dëkk bu mu ñëw borom xam-xam ya ñoo koy wër waaw maanaam Cheikh Tidiane dëkk wër na àddina bi yëpp di wuti borom xam-xam yi ak wàllu yàlla yi bàyyi ne waaye moom Cheikh Tidiane am na taalibeem boo xam ne day moom taalibeem boobu dëkk bu mu ñëw borom xam-xam ya ca dëkk ba ñëw wër si ko. maanaam ma ne ko waa loolu ci madadul xatmu Tijaani boppam la ca nam mu ndeysaan waaw ma ne ko waa loolu ci madadul xatmu Tijaani Cheikh Tijaani mooy doxalee noonu Cheikh Tijaani mooy doxalee noonu te loolu mooy la ma waxoon ne la fële ne la albaydatu minna bi alfin wal farxu la yuqawamu waaw wal farxu la yuqawamu kon Cheikh léegi nag tàggoog Mahmoudul Kurdi dellusiwaat nag jëm si réewam bi mu ñëwee ba yegg si Tunis ci baaxira bi léegi nag escale la def rek dafa escale ñaari fan ñetti fan mu continuer jëm Tilmisaan mu yegg si Tilmisaan 1188 yegg si Tilmisaan def na fa ñetti at di fa jàngale xam-xam di fa jaamu yàlla waaw ba biñ toogee ba 1191 Cheikh jugeewaat Tilmisaan dem Faas dajeeg góor gu yàlla gu ñu wax Mawlaay Idriss al Azhari bi mu dajeeg moom 1191 Cheikh dellusiwaat Tilmisaan bi mu dellusiwaatee Tilmisaan nag Cheikh itam jugee Tilmisaan léegi nag ne xaaral mu ñëw Chalaala bi mu ñëwee Chalaala mu def ñeenti at fu mu toog moom dégg nga xam-xam rek ak mbaax bi mu ñëwee Tilmisaan bi mu ñëwee Chalaala boobu Cheikh mu ngi daan wirdu siira ndaxte boobu mag ñi liñ daan kër ak liñ daan njëkkalante ak liñ daan dégg nga ci buntu yonent bi rek lañ bëgg ñoom ñëpp waaw ci gën a yonent bi di gën a ràññee lañ daan dox ci kër gi yëpp mooy siixatu salaat ala nabi bi nga xam ne moo gën a foor rek ci lañ daan dox. léegi nag Cheikh bi muy départ mu ngi daan def siira bi mu yeggee mu dajee ci rihla gi mu yegsee woon ak Muhammad ibn Abdurahman al Azhari mu joxoon ko siira allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan taadilu salaatahum wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim ala sayyidina Muhammad salaaman yaadilu salaamahum ñu jox ko wan ko ne ko daal siira bi boo koy liggéey dafay mel ni liggéey nga juróom-ñaar fukki junne dalaa'ilul xayraat Souleymane Jazuli moo ko moom. léegi nag Cheikh moom itam saxoo ko bi mu retourné ci aj gi nag diggante Tilmisaan ak qasru Chalaala yonent bi ci la ko yonent bi feeñu na ko dellu ci salaatul fatih nga téye woon salaatul fatih bëkkëree ko moom
danay déglu sax léeg-léegi benn kàccoor goo xam ne nay wax ne Cheikhu Tijaani moomut salaatul faatihi kon pas dégg nga condition yi mu ci teg pourquoi mu ko ciy teg day xoote ne moom ci beneen tariqa la bopp naan Cheikhu Tijaani moomut salaatul faatihi te comme moomut salaatul faatihi pourquoi muy teg ay condition bala nga koo jàng nangam moomu ko ma ne ko yaa xamut Cheikh Tijaani moomut salaatul faatihi Cheikh Tijaani fi nekk yëpp moom moo ko moom mu naan ma Cheikh Tijaani moomut salaatul faatihi Cheikh Tijaani mu ne salaatul faatihi Cheikh Tijaani moomu ko Bakare ko moom waaye xaqiqatu Bakare ko moom waaye loolu ci misyaadu Cheikh Tijaani Bakare ci Cheikh Tijaani lay jëlee loolu lam Baye waxoon Maalaaji Abdoulaye suñu maam ba muy jàngale ci daara ji daf daan jàngale mboolem téere xam-xam yi waaye bu yegg si woon ci nazmu Kumayl Maalaaji du ko daan jàngale buñ ko laajee mu ne ak kii noonu ab cheikh la te man wax dëgg yàlla ku bañ cheikh du ma jàngale ay xam-xamam Baye bi mu sancee dëkk bi di jàngale moom majalisam ñooñu di nazmu Kumayl mu ne nañ ko Baye di ko jàngale benn bés mu am ku ñëw ci Baye nag waa yow sa Baye de Alaaji Abdoulaye Niass du daan jàngale manzuma noonu ab cheikh bi te yow bi nga ñëwee ci sa daara da ngay jàngale li nga xam ne sa Baye du ko daan jàngale Baye ne kii noonu ab cheikh la waaye xam-xamam ci boppam xam-xam gi mu xam sax ci Cheikh Tidiane la ko jëlee waaw loolu mooy fa fahamnaha Souleymane wa kullan aatana hukman wa ilma Abdullahi kilifa la Ibrahim it kilifa la waaye itam la xewoon ca diggante Seydina Daoud ak Seydina Souleymane doom jaret kon itam Baye ne leen kii bu nekkee noonu ab cheikh xam-xamam ci boppam cheikh la ko jëlee kon itam boo demee salaatul faatihi ba créé ko moom Cheikh Tidiane moomu ko pourquoi Cheikh Tidiane di teg ay nangam ma ne ko da ngaa xamut cheikh waaw Cheikh salaatul faatihi ak Bakri ci boppam cheikh a leen moom kon léegi cheikh dellu ci salaatul faatihi ñëw xasru Shalaala def fa ñeenti at bi ñu toogee ba jamono nag ci at ak junne ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn muy 1196 Cheikh Tidiane yi yegg si nag Abi Samghun dégg nga bu yegg see Abi Samghun nag dégg nga fii lay toog nag ba yàlla nag lam ko xadul ak dëxal ya lépp ci fii lay amee léegi nag buñ ñëwaatee weneen ñoon incha allahu ñu nettali la nag lay xew ca Abi Samghun ba li ma laaj muy xatmu ak këtmu mooy lan kon ñu gërëm sant di ñaan yàlla nañu yàlla def ñu bokk ci xaasatu asxaabu Cheikh Tijaani asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh